dal leen ak jàmm tey ñu leen di xamle ak benn jàmbaar di soxna si ñuy wax soxna May Diagne ñu gën ko xam ci Badiane May moom mile bokk ci membre fondateur yu fondation ànd jëfal Serigne Saliou Mbacké waaye it ñu mën ko woowee jigéen ju mën góor ci taxawaayam bu rafet ci daara ji moom mile jiite soxna yépp yi nga xam ne ñoo bokk ci fondation bi ci biir réew mi ak ci bitim réew nekk it collectrice bi nga xam ne mooy collecté lépp luy àddiyee bu jóge fii ci zone Touba maanaam kiy saytu lépp lu jëm ci xaalis buy bàyyi ko zone Touba jëm ci fondation bi Badiane May Diagne nekk it membre commission sociale waaye it naka noonu mu nekk membre bokk ci commission finance internationale kon kii jàmbaar dëgg la Badiane May Diagne mat na sëkk royukaay ci bépp soxna bu nga xam ne yaa ngi ci biir daara ji di fondation ànd jëfal Serigne Saliou ba ci sax góor yàlla kenn umpalewul ni jigéen la bu am fulla nangoo liggéey toogil do xaar dara waaye loolu yëpp yàqalu ko dara ci taxawaayam bii mu am ci liggéeyu fondation ànd jëfal Serigne Saliou bii bis bu yàlla sàkk ay nit di sàkkoo jaar ci moom ngir dugg ci fondation bi mu boole kook ay activités boppam te dara tardewul kon soxna May Diagne jàmbaar mention spéciale fondation ànd jëfal Serigne Saliou zone Touba ñoo ngi lay sant jërëjëf Badiane jërëjëf tey ñu doon xamle ak benn jàmbaar Badiane May Diagne